salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 Coupe du Sénégal final nañ ko tey jii diggante Jaraaf la woon ak Génération Foot moo ci am ndam benn bal ci dara voilà kon Génération Foot moo gagné loolu di trophée boobu ñu tuddee Coupe du Sénégal voilà mu nekk lu am solo ñoom nag ñu gis ne ñaari at yi weesu dañoo amoon jafe-jafe depuis ñoo amoon problème ci wàllum stade ak yi ci aju ñu gis ne ni ki daaw saison bu bon la ñu def ñoom ak ñi di waa jàmbaar nag ñoom jotuñu woon mucc Génération Foot nag moom nekk desoon na ci Ligue 1 bi di xeex ba ren ji sax mu def saison bu baax waaye nag ñu gis ne fi mu mujjee mooy gagné li nga xam ne mooy ab trophée muy Coupe du Sénégal bi mu doon xëccool ak Jaraaf muy lu am solo lu mooy loolu it tey jii gis nañu ki nga xam ne mooy Siteu dal di daan Balla Gaye 2 benn combat la woon boo xam ne ñu bëre ngi ko doon xaar ñoom ñaar ñëpp nag soxla woon victoire bi Balla Gaye nekkoon na fi roi des arènes yëfi rëcc ko mu bëgg ci jotaat waaye nag ñu gis ne mel na ni dafa commencé jëm mag ndax kat Balla Gaye moom voilà bëriwul woon ay défaite waaye nag temps yi moom gis nañu ne mel na ni ñu ngi koy booyaa ngi koy bëgg a ñeme Siteu nag nekkoo xam ne moom itam dafa nekkoon ci ay jafe-jafe ci combat yi mu mujjee am voilà jëlee ci ay défaite rawatina contre Modou Lo nga xamante ni bokk na ci combat yi nga xam ne mënoon na koo delluwaat fi nga xam ne fa lañu ko xamoon wala sax mu am chance u nekk roi des arènes loolu mujjul woon sotti mu dal ci Balla Gaye ñëpp ne tey lay dee waaye ba mel ni safaan ba moo am Balla Gaye de Siteu da koo del nga maam dal di daan ci combat boobule dina ko ubbil yeneen i buntu mu am yeneen i combat contre yeneen mbër yi nga xam ne jamono bi commencé nañuy am tur ci làmb ji Balla Gaye de nag ëllëgam fi mu ne ni jar na càmbar ndax tekki ngemb dafa jot ci moom wala bokk war na mën a des ba ci kanam loolu maa ngi ciy xaar seen xalaat ci commentaire yi loolu mooy loolu transfert dinañ ci wax ki nga xam ne moom la ñuy wax Ibou Konaté bi nga xam ne joueur Liverpool la muy Ibrahima Konaté kii di xibaar dañoo xam ne Real Madrid tey jii def nañu li nga xam ne mooy ay contact seen diggante ak Liverpool Real Madrid contacté nañu Liverpool ngir laaj leen ndax ki nga xam ne mooy Ibrahima Konaté am na offre bu leen mën a convaincre bañ jaay ko xam nga moom sax bu ñuy bàyyi xel benn arrêt des ci contrat am ak ñi di waa Liverpool ñi di waa Real kii di xibaar yi fan yi la ñu xamaloon ñu ne am na ñu déggoo seen diggante ak Konaté dafa bëgg a dem foofu te bu saison bi jeexee contrat am jeex agent libre lay doon dafay dem jamono bii nag ñoom waa Real bëgg nañu koo jënd maanaam Real ñu ngi laaj Liverpool bu fekkee xëy na seen xel a ngi ci jaayee ko ak ñaata lañ ko war a mën a jaayee ñoom waa Real ñu xool ndax dinañ ko mën a jënd am déet moo tax contacté nañu Liverpool laaj leen ndax am na offre boo xam ne sax war na leen mën a convaincre ba ñu war a mën a jaay ki nga xam ne mooy Ibrahima Konaté ci waxtu wii ndax ñoom waa Real xëy na soxla nañu ko loolu nag ñu ngi xaar ba xam ban tontu la Liverpool dégg nga maam di am ca mbir moomu waxtaane ñu ngiy wëy ndax Liverpool dana ko jaay ndax dina teg njëkk goo xamante ne xëy na dina arrangé ñoo ñu di waa Real bi nga xam ne yitte woon nañu renforcer seen ab défense wala boog Liverpool dina jël risque ci Ibrahima Konaté bañ koy jaay di xaar fileeg déwén ndax dana prolongé am déet loolu yëpp fileeg ki waxtu yi néew xëy na dinañ ci am lu leer voilà ñu di waa Real contacté ne Liverpool ñuy xool ba xam ban réponse la ñuy am ci yooyu jamono Manchester United bi nga xam ne moom mu ngi renforcer ab équipe am voilà moom nag fi mu ne nii mu ngi ci Nicolas Jackson gannaaw bi nga xamee ne kat dafa bëggoon signé kii ñuy wax Gyökeres voilà moom bi nga xam ne Arsenal la bëgg a dem Manchester United te xaalis bu bëree bëri ngir bëgg koo signé waaye nag ki nga xam ne mooy Gyökeres moom dafa dal di dumooyu loolu nee na moom Arsenal rek la gis voilà moom nag dama xamul lu mu gis ci Arsenal maanaam daal xëy na dafa am lu ko Arsenal dik wala boog dafa nekk équipe boo xam ne dafa am rêve pour jouer fa ndax nee nañu offre yu bëree bëri ngi ñëw mu koy wan ginnaaw li waral nag loolu le war na mën a tax xëy na ñi di waa Arsenal góorgóorlu ba jot ci moom wala boog ñuy teel ko libéré xëy na mu dem feneen ndax mbir mi mu ngi bëgg yàgg kat waaw mu ngi bëgg yàgg moom United nag bëggoon nañu dénk maam waaxu ñi di waa Arsenal ci mbir moomu le xëy na teg nañu koppar yu takk waaye moom gone gi moo amul bëgg-bëggu dem fa moom nee na Arsenal la bëgg a dem ñuy xaar ba xam Arsenal ndax dina def lu leer ci mbir moomu am déet léegi nag comme Manchester United mënuñu jot ci Gyökeres moomu léegi li ñu bëgg mooy daal di dugalanteeg Chelsea ci kii di Nicolas Jackson waxoon nañ leen fi ne Chelsea football club xaalis bu bari la ciy laaj te Manchester United ñoom jamono bi nee nañu 70 millions d'euros la ñuy laaj ci kooku ñuy wax Garnacho léegi nag comme Garnacho dañu koy jaay voilà te it bëgg nañu joueur Chelsea bi football club bii ñuy wax Nicolas Jackson li ñu bëgg mooy dugalante voilà loolu nag nekk mbir moo xam ne ñu ngi xool ba xam Chelsea moom mbir ma dana ko arrangé am déet ndax bu fekkee ne Chelsea jot nañ ci ko di Garnacho mën na leen amal njëriñ ndax xale bu ndaw la te it am na avenir mën na football lool Jackson comme Manchester United dañu soxla ab attaquant voilà su boobaa bu ñu ci jotee ñoom itam mën na leen indil njëriñ lu bari mën na jouer ci poste bi Garnacho doon football muy excentré te it mën na pointé dina leen jural njëriñ ñu xool ba xam ban réponse la Chelsea di joxe ci loola ndax ñoom dañuy dénga maam jaay cash wala bokk dinañu nangu dugalante bi loola yëpp buñ ci amee beneen xibaar dinañ ci dellu siwaat képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu sa awara di lax di dellu bu jugee day desee dëgër boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe jëlal fas gi boo jëlee fas gi boo ko takkee boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy ba doyal fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg dañuy sàkk boo bëggee yegg nga tekk ko ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe waaw fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi dina ko dëgëral te da nga sëy lu yàgg doo daan yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt solution baa ngi nii ci moom laa bëggoon a ñëw ndax ñu bëri moment bii ñu toll
dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti ndax sedd bi ni mu leen di jàppee rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi. pomade bii day pomade boo xamante si ni képp koo xamante si ni sa awra dafa tuuti pomade bi ñeenti fan laa la may ñeenti guddi boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll. ñi di war Real Madrid nag seen digganteeg kii di Vinicius Junior ñu ñuy xamal ne li ko tagga tembeel mooy kat ñii di waa di nga maam Real pare wuñu pour jox ko salaire bi nga xam ne moom la ñuy jox Mbappé ci jamono bi te Vinicius loolay laaj li mu bëgg mooy moom ak Mbappé ñu tolloo salaire maanaam salaire bi ñuy fay Mbappé ñu koy xem ci 30 millions d'euros bu ñu sukkandiku ci yenn taskatu xibaar yi moom la kii di Vinicius di laaj waaye nag ñii di waa Real dañoo gis na daal moom Vinicius mel ni daal saison bii passé daal ba ñu xamoon dañu ko gisul mu mel ni xëy na xarañteef gi dafa wàññee ko wala daal xëy na loolu daal dafa teey seen xel moo tax fi mu ne nii voilà ñoom pare guñu pour jox ko salaire boobulee voilà léegi nag li ñu bëgg sax mooy ak waxtaan wi nu mën a xew moom mu bañ a yàgg dinañ juboom duñ juboo nañu teel a xam lu leer ci mbirum Vinicius Junior ndax dina prolonger contrat ba am déet Vinicius kay wax na li mu bëgg xanaa Real jox ko li mu bëgg rek loolu laa ci xam ndax 30 millions d'euros yi ñu fay Mbappé mérité na ko waaye nag ñoom waa Real li ñu gis mooy comme moom xarañteem ren ji dafa mel ni lu xaw a wàññeeku li ñu bëgg mooy dégg maam xëy na wàññi seen loxo ci loolu lay léegi nag fii léegi balaa yàgg bu fekkee ne déggoo amul ci loola saison bii bu jeexee ñoom dinañu ko jaay ndax duñu jël risque moo ko di ko fa bàyyi ba 2027 muy dem agent libre fii léegi booba xëy na déggoo mën na am seen digganteeg Vinicius Junior en tout cas loo ci mën a dégg moom mérité na salaire 30 millions d'euros moom kooku di Vinicius loolu moom sama xalaatu bopp la lu mooy loolu ñu gis ne Liverpool ñoom nag jamono bi daal nañu ndar képp transfert Hugo Ekitike bi nga xam ne doole lañ ci duggee ndax Newcastle waxoon nañ leen ko Newcastle dañoo lànk ne duñ leen jaay Alexandre Isak ba noppi bëgg a jënd Ekitike bi dooleel seen équipe Liverpool nag mu ne leen waaw comme da ngeen bañ ne du ngeen ma jaay kii di Isak dinaa ci dégg mam xotti sama tànkutu bëy ngir xañ leen Ekitike def na ko nag signé na ko 95 millions d'euros la Liverpool signé gone googu nga xam ne ab français la muy koo xam ne dégg nga maam ba ko ñooñu di Francfort di signé mën nañu jàpp ne xaalis bu néew lañ ca defoon waaye tey jii gis nga dal dinañ koy football loo am na temps de jeu toj na ba équipe yi bari teew dégg nga maam di ko xëccoo ba ñu làqati lu toll ci 95 millions d'euros loolu xaalis bu takku la gaay léegi nag joueur Liverpool la maanaam dafay signé contrat bu ko yóbbu ba 2031 maanaam juróom-benn atu contrat lay doon loolu nekk beneen renfort pour Liverpool waaye nag ci yooyu jamono Liverpool moom ñu ngi ci tànku ñàkk kii di Luis Diaz bi nga xam ne Bayern Munich wala dafa lànk ne du bàyyi Bayern fan yi rek doon na leen jox information muy offre bi ñu defoon yaakaar naa barki démb la woon ñu jum ne Barça yaakaar naa comprendre ngeen na mu demee Bayern la woon moo defoon offre boobule ba tey ji nag bàyyiwul léegi nag ñoom nee nañu bu fekkente ne dégg nga maam dem nañu ba affaire yi dëgër këcc mënuñoo jot ci ko Luis Diaz dinañu signé gone gii nga xam ne ñu ngi koy wax Malick Fofana nekk ci Olympique Lyon waaye daal Luis Diaz xëy na moo leen gënal te it ñu ngi ciy topp ba tey di daw ñoom waa Bayern ngir signé ko mu war a jógee kon foofu la ci Liverpool mu ngi renforcer waaye nag ba tey jii mën na jaay ndax kooku Luis Diaz jamono bi ba tey jii équipe yooyu di ko topp may ñu ko jàmm ki nga xam ne nag mooy Rashford moom tey jii lañ ko doon xaar foofu la ci Barcelone ngir mu war a matal ab transfert am ndax Barça li ñu bëgg mooy ndar képp yëf yi ci saa si ci tàng-tàng bi su ko defee mu war a ànd ak ñoom dem ci li nga xam ne mooy pré-saison yi voilà loolu la ñu bëgg maanaam dañu bëgg mu ànd ak ñoom ci pré-saison yi su ko defee bu ñu tàmbalee saison bi rek bu dee inscrire nañ ko mu mën a footballandoo ak joueurs yi loolu mooy mbir mi nga xam ne mooy seen yéene te Rashford nag wàcc na tey jii ne nañu foofu la ci Espagne léegi nag ñu gis ne moom nag ci histoire gis nañu ne voilà mooy nekk njël benn joueur bu joué ci équipe bu man Barcelone boobule nekk ab anglais depuis 1989 ndax kan ne nañu ka fa mujjee football nekkoon ab anglais ñu koy wax Gary Lineker mu ngi fa nekkoon 86 jàpp 89 boobu ba léegi amul benn joueur anglais boo xam ne nañu joué na ak équipe bu FC Barcelone boobule kon kooku di Rashford mooy ki nga xam ne moo fa war a football gannaaw lu ëpp fanweeri at lu jege sax ñeent fukki at ndax loolu yàgg na voilà kon Rashford mooy doon beneen joueur anglais kon bu war a joué ci équipe boobu di Barcelone te nekk joueur anglais. Athletic Bilbao moom li ñu bëgg mooy delloosi kooku nga xam ne moom la ñu wax Laporte voilà Aymeric Laporte bi nga xam ne seen ancien joueur la woon ñoo ko jaayaan Manchester City mu jógee woon fa xam ngeen at yi demoon fële ci Arabie Saoudite ci Al Nassr léegi nag moom nee nañu dafa war a jógee ci Al Nassr googu te nag jamono bii mu ngi ci waxtaan digganteem ak Bilbao su ko defee kon mu war a dellu foofu la ci Espagne ci Athletic Bilbao gi nga xam ne kon fa la jógee woon voilà moom kooku di Laporte bu nu sukkandiku taskatu xibaar yi ñu fàttali leen Barcelone démb xibaar yi génn na doo ñu xamal ne kat dañu bëgg kii di Rodrigo bu Real Madrid voilà muy transfert boo xam ne bu mën a nekk la xëy na ñëwuñu ci woon moo tax it ñu ciy dellu si rek Rodrigo moom mi nga xam ne fan yi Real ñu ngi koy déglu ndax ñuy commencé amal seen waxtaan ngir xam ndax moom voilà moom toog lay def wala boog dafay dem loola mbir la moo xam ne jamono bii ñu ngi cay waxtaan ci yooyu jamono ne nañu Barça contact na kooku di Rodrigo xamal ko ne daal boo dee décidé nga pour génn Real Madrid ñu ngi nii bëgg nañu la leen na ma jaaxal nag mooy ndax ñoom dinañu ko jënd ndax li leer mooy xaalis ba ñu koy jëndee moom du yomb ndax Rodrigo kayit xibaar ñu doon nañu xamal ne moom jégam mën na yekk 100 millions
dóoru mbaa mu ëpp ko voilà te xëy na Barcelone jamono bi joueurs yi nga xam ne dañoo xaw a cher ku ci mel Luis Diaz boobu looloo tax ñu xaw ci dellu ginnaaw ndax dina leen jaral ñu sacrifier xaalis bu ñu toll dugal ko ci kooku nga xam ne mooy Rodrigo loola daal mooy li nga xam ne xëy na xaw na ma jaaxal waaye nag jógee Real Madrid dem Barcelone moom du nekk jafe-jafe ndax xëy na Real Madrid voilà du njël benn bi yoon ñu war a gis joueur bu fa war a jegee dem foofu la ci FC Barcelone loola moom daan na am léegi nag ñu gis ne xëy na dañuy wax ne gëj na am voilà ñu gis ne it gëj nañu gis joueur bu jógee Barcelone dem foofu la ci Real Madrid loolu xam naa ne du yomb voilà léegi nag ñu gis ne kon Rodrigo moomu bu fekkee signé na ca Barça li may wax mooy bu mu betti kenn waaw loolu moom bu fekkee ne Barça pare na pour fay li nga xam ne mooy njëkk yi Real Madrid di laaj buñ ne Rodrigo dafa war a dem signé ji ñu ne Barça lay dem loolu moom su amee bu mu betti kenn loolu moom mën naa leen jàpp ne lu mën a nekk la waaye daal ñu xool mbir moom ba xam ana fan lay mujj bu décidé ngir quitter Real Madrid jàpp naa ne dina signé Barça bu dee Barça pare na pour fay koppar yi noonu gars loolu fi gënoon fes wala di topp Sen Sport 221